الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Serigne Touba barke Cheikh Massamba di tijjee suñuy kàddu rek di ko gaa yu baax yi daanelee muy jërëjëfe Serigne Touba kon jërëjëfati Serigne Touba jërëjëfati Xaadim Rasuul Serigne bi moom kenn ku ci nekk sant ko dafa war ku sàggan nag ba santoo ko yaa koy yëg ndax moom sakarta nii inda jamihi jundika yaa xayra jaarin xatmaka su indaka kon ku ko santul sa affaire kon ñoo ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool ca ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ni naaloon na ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu àggale ko ca ànd ko mboolem taalibe yi waaye di ziare di ñaanal Serigne Mamor Anta Sali Mbacké xalifa Cheikh Massamba Mbacké moom it di ko ñaanal naal yëpp na àgg ca ànd ko moom di ñaanal jàmbaar ja Cheikh Moustapha Massamba yàlla na yàlla dolli ay leeram ak ay ngërëmam li feeg doomu aadamaa ngi dox ci kaw suuf waaye di siyaare ak ay ñaanal Serigne Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwrinam Serigne Cheikhouna di jëwrin bi di siyaare soxna May Munatu bintu Cheikh Moustapha ci soxna Oumy mii toog di jëwrinam waaye nag di jël si nag di nag beral cant soxna Oumy Mbacké mii nga xam ni moo waral lii lépp ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax di def rek ay témoignage yoo xam ni remarqué nañ ko ci ak ay doxalinam mu doon doxalin yoo xam ni maanaam ca gaa yu baax yee lañ ko gëjoon a gis mu mel nii daal yàlla sunu borom lam daan maye démb ba tey ku ko sàkku rek amee ko na ko ñooñu doon amee te moom ñii de am na yu aw na yoon mboolem ñi nga xam ni ñoo fi teew fii mboolem ñi fi teew rek kenn ku ci nekk ba muy seq ak yow mën nañ koo lim des seq loolu nag mooy li gën a am solo ci doomu aadama koo fi gis tey ñu bëri nit tey lañuy am moom mii képp koo fi gis tey mu toog koo fi gis rek bu mu limee digganteeg ma kooka rek day daal di daal ci ay maam loolu ni ma ko xamee ngeen ko xamee kon loolu du ma ci sori ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla ak Yonent Tuubaa ak Serigne Touba guddal aw faram mu doon ku bëgg lu baax loolu cëru góor ndax daara ji nga xam ni moom la ubbi dana ciy daj coono yoo xam ni di ci jànkoontoog coono yoo xam ni wallahi alazim man mii sax dama ko ciy mere léeg-léeg te 80% yi di daara ji moo yor seen lépp kenn fay ko ci juróomi dërëm mu di leen yar di leen nampatal ci boppam ne Serigne Saliou daal yare la yare ñoo ngi nii bu fi xanaa mu bañ a nekk Sénégal waaye bu nekkee Sénégal moo gone yi ñooy bokk añ ñooy bokk reer ñooy bokk lépp dañ ni nag tabe baax na sëñ la de tabe baax na lool waaye tabe gën a am solo ci doomu aadama mooy tabe ci dara ji te moom ñi dafa tabe ci dara ji kon ñoo ngi koy ñaan yàlla dëgëral ko ba li nga xam ni mooy daara jii mu samp di ci jàngal doomu aadama yi seen xam-xam ak di leen yar ci tarbiya ñoo ngi ñaan yàlla defal ko ci ndam lu kawe njottam barke Cheikhul Khadim daara ji am na gis nañ comme ni ma la ko waxoon sànq gis nañ innovation yi nga xam ne indi na ko ci màggal gi ñu ngi koy sant bu baax yàlla dëgëral ko moom it fa nga xam ni way juróom yi teg na fa tànkam suñu xel dal na ci bu baax yàlla na Serigne Touba yokk say ndax barke Cheikhul Khadim di ziare it mboolem ñi nga xam ni ñoo dend ak moo ne indi fii Fall Ndiaga dina indi xéwal gi ñëpp lekk ba suur naan ba màndi dara manqué wu noo koy ñaanal ak borom këram di papa yàlla na leen yàlla boole soppale asamaan ak suuf yàlla na yàlla tëralal ñëpp it njaboot gi tamit yàlla na leen yàlla defal jàmm defal ko mbooleen jullit di ñaanal ñëpp jàmm yàlla mi am jàmm yàlla nañu jàmmal lii nii sonn ci waañu nag yàlla na ko sëñ Touba fay barki yonente bi yàlla na ko ba sëñ Touba fay na ko ak njaboot gi day xarit mee ngay wax sunu doom la sunu goro la waaw sunu doom la sunu goro la macha allah yàlla na ko yàlla lafal cat defal ko boole ko jëkkëram ba yàlla defal ko jàmm xale bu baax la vraiment xale bu nu ko ànd ak magal la
yal na yàlla def jàmm. amiin Ndeye Khady moom xam naa ne soxna samay